waa ji la ragalal yàlla te jaamu jiko te bàyyi sa làmmiñ wu rëy wii ngay mbel-mbeli nii rek. abonné leen. julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar ci seyxuna ahmadul xadim ñaanal jëmm ji ko fi nekkal di Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa yal na ko fi sun borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram di nuyu mbooleem ëtti diine yi waaye di jaarale nuyoo yi ci boppu tarixa yi di ñaan sun borom subhanahu wa taala yal na leen sàmm te sàmmal leen njaboot gi. bokk yi may yeewu ci ay kàddu yoo xam ne du caagee nag lu mën a ñàkk la déedéet mënta ñàkk, muy kàddu yu jëm ci kooku ma dégg muy wax kenn di ko wax Góor Njaay. am na ñu koy waxee imaam, am ñu koy wax maam, waaye man matuma maam. bu dee imaam it gis naa ne ñi ko tànn def ko imaam day am na ay critères yu ñu tànne nit di ko def imaam ci diine. gis naa ne manqué leen na ci ñaar. damaa xamul nag dafa sës wala nu mu demee noonu, waaye daal am na ñaar yu ci manqué yooyu nag te gënd ma may ma wax ko, waaye am na daal ñaari cër yu manqué ci moom, wala boog ñaari kii yu manqué ci moom yoo xam ne matut imaam. beneen bi ci topp nag ma ñëw ci ay waxam. xam nga kañaan moom baaxul. isil xasuudu laysa santifaahi siwa alaakihi bila tanaahi, donte gëmut yooyu sax moom, waaye njàngalem ku tedd ki la Cheikhuna Ahmadul Xadim. kañaan moo tax yàlla wàcce aw saaru lëm ci alxuraan woo xam ne daanaka rek añaan a tax sa sun borom wàcce ko. qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma qalaq wa min sharri xaasiqin isaa waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa hasad. yàlla na yàlla musal ci kañaan. waaye Sëriñ Tuubaa daf ñu jàngaloon loo xam ne waxtu wu ne da ngay waxi njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi day gën a leer ci say bët ci wax ji fi muy jëm. xam nga sëriñ bi daf ne xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxuuna maaraama wala albaaba. xol bu bëggut Sëriñ Tuubaa boo xam ne bëggut nitu yàlla, sëriñ bi da koo adressé ci boppam, waaye mooy xol bu bañ nitu yàlla rek. kanam googu boromam saa yoo ko gisee kanam gi day mel ne lu xiin wala lu jàq wala lu tiit wala lu mer, wajal day ñëgg. xar kanam boobu day ñëgg. boo xoolee xar kanamu nooni tasawuf yi seen xar kanam yi benn lañ, mënoo leen a xàmmee. xar kanam Góor Njaay ak xar kanam nangam sàll ak xar kanam nangam xeet yooyu rek, xeeti xar kanam yooyu rek benn façon xar kanam lañ. du leer mukk lu néew ngay gisit ñuy wax di ree. nit ab xolam bu leerut du màndargawu ci xar kanam ba, mooy dafay bari ay njuumte ci ay waxam. waaye loolu li koy waral nag mooy di waxe dënn. nit wërta waxe dënn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp sax sun boroom mas na ko addu ci alquran ne ko lan fadu min hawlika. maanaam du caageenu nag rek ne nit ñi da nga leen di napp wala ko gëdd wala di leen xub wala di leen kii déedéet. yow doo yàlla mu nuy jaamu. moomoo àjjana du sa kër baay, sawara du sa gentub maam, yoroo oto bu ci yóbbu kenn. ab jaam nga comme jaam yi rek, bëgg a fab genn wàllu nit ñëpp tàbbal leen sawara ci say wax. déedéet du noonu. yow dong defoo tafsirul quran, gënoo dégg nit ñi aay yi, gënoo leen a mokkal xadis yi, daqoo leen a jàng alquran, gënoo leen a ragal yàlla. kon bu fekkee ne ad diinu nasiha, diine laabirante la. booy laabire nit ki da ngay wàcce sa xar kanam rafetal ko. damaa xamul nag yéen moom laabire wu leen. xutba li muy ciy jublu mooy man cee gindi nit ki ci ak dal ak teey ba jubale ko fi nga bëgg. waaye boo ko dee xëpp ak kii day làng. yéen bu fekkoon da ngeen di jàngale it mënu leen a jàngale. bi ci topp ma ñëw ci yow mooy nee nga diine, nee nga tarixa du diine.
baatub tarixa ci bopp ngay firi baatub tarixa ngay firi baatub diine. tarixa moom man jortu naa ne rek ne mi ngi mel ne nga ne ndakaaru mooy dëkk ba yow nga dëkk Ndar man ma dëkk région de Diourbel dëkk Touba beneen imam ba nga dëkk Kaolack te ñun ñëpp ñu bëgg a ñëw ci dëkk ndakaaru lañ bëgg a ñëw de amuñu avion buñ fa yóbbu ñuy naaw faw ñu am oto buñ dugg mu yóbbu ñu ndakaaru oto bi ci boppam moom du ndakaaru oto bi du ndakaaru waaye moom moo ñu mën a yóbbu ndakaaru nag oto bi jëmmi oto bi moom boo ci duggee ne ndakaaroo gi nii déedéet du ndakaaru de lu boroom ndakaaru it soo duggee ci oto bi ba àgg ndakaaru du tax nga mën a àgg sax boroom ndakaaru bu fekkee ne mooy président de la république man ngaa dem ci dëkk ba mu nekk nag moom waaye nag oto la jële Ndar de ba yóbbu la fa oto la jële Touba ba yóbbu la fa oto la jële Kaolack ba yóbbu la fa man yaakaar naa ne loolu mooy tariixa makkatal mukarrama gii nga xam ne moo gën a tedd ci barab yi ngeen ji mi def sallallahu alayhi wa sallam tëdd fa sëñ bi boo fa bëggee dem yow it imam faaw nga wut war waay bu la fa yóbbu nag imam sa kër googu nga dëkk bu fekkee ne am nga étage laa wax de waaye kaw premier étage bi faaw escalier yóbbu la fa wala ascenseur yi imam xoolal li ngay wax kañaan baaxut beneen bi ci toppit yaakaar naa ne nguur gii ngay jéem a menacé moom na nga xam ne nguur la goo xam ne dañ leen a menacé ba faaleetuñ menace moom nguur gii nguuru Bassirou Diomaye Faye kii ak Ousmane Sonko leen jot ci ay menace dugg ci kaso ñu rey seeni gone sànni leen ko ay xeer tëj ko seeni kër kenn xamul nu mu toll ñii moom tiitukaay lañ jeexal tiitukaay ci bopp lañ jeexal te nag duñ nguuru bokku ñoo nguur yi fi nekkoon de ñoom dañuy jàng alxuraan de dégg ay yi mën ko tafsir duñ def ay salaatu ala fatiha duñ ko def ñoom salaatu gun jël day leer naññi aay buñ la jëlal day leer naññi waaw ñooñu moom defal très attention ci ñoom. beneen bi ci topp mooy nga ne bisum nit ñu def ko patrimoine yow xamoo bisum nit xanaa doob jullit bisub yàlla la kaay leenu sant yàlla chrétien bi sax da cee bokk chrétien bi ndax gëm na ne yàlla ko bind mais yàlla waxal boppam ci ne man maa gën a bëgg jaam bi may sant ma di ko dolli yow ñu woote ak sant yàlla boo bëggut ndolle nit war a sant yàlla ngir lim la bind ngir lim la jox làmmiñ ngir lim la jox xam-xam ngay waaraate kii daa woote bisam yow xamoo bisub yàlla buñ ko defut patrimoine national luñ koy def waxuma la mu yem ci patrimoine bu national waaye international lay doon patrimoine international lay doon imaam daal yàlla na la yàlla yërëm moom daal mooy li gën moom mooy ñaanal la yërmande yàlla ñëw ci yow xam naa ne nag am nga kuti bu ndaw boo fi bàyyi woon muy mbeli kuti boobu moom daana baw waaye dañ ko sexal kaani moo tax mënatut a baw yow nag de loggal ba ci kanam rek da nga xam ne mag ñi moom kenn du leen tooñ lii yàlla defal Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne boo xoolee màggal yi ci ginnaaw màggal gi sëñ Fallou doon màggal rek téeméeri junni nit dañu waxoon ne ñëw nañ fa 100 000 personnes tey jii nga xam 2025 ñu ne 6 500 et quelques personnes ñi ngi màggal si nañ Touba yéen seen wax ji moo ñuy dolli seen wax jooju mooy yokk yoon wi continuer leen di wax rek gis nga fi ne ginnaaw màggal gi da nga dégg ay millions dem Tiwaawan da nga dégg ay millions dem Kaolack Medina Baye da nga dégg ay millions dem faneen ak faneen gis nga ëtti diine yii di këri tasawuf yi ku ci woote rek li lay wuy si kenn du xam nu mu toll yéen nag bëggoon naa ngeen génn ñu xam seen majorité nu mu toll beneen bi dégg naa nga wax ne julli réew mi wax nañ ne 95% musulman ñoo fi ne ginnaaw tariixa duñ diine kay bu leen ci boole
tarixa yi boo leen ci boolee da nga ciy génne tarixa yi kon kay duñ mat sax 35% ndax bu dee yéen nee na moom matu leen yéen 4% yéen matu leen 4% loolu moom génn ci tarixa. beneen bi ci topp yaa wax ci saw làmmiñ ne da ngay ñaan yàlla booy dee ndax sun borom subhanahu wa taala wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wépp làmmiñ woo xam ne buy faatuwaale laa ilaha illallah borom day dem àjjana. waaye ñii nga xamante ne bii nag ci baatub laa ilaha illallah ci lañ sax nag doo leen jàpp ay jullit ku waxal boppam na amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dut yàlla waxin na amul benn yonent boo xam ne nekku ci gën ronuk sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow wax nga loolu gëm ko dem makkatal mukarrama di jàng alquranul karim di julli waxtu yu juróom ba noppi nag di génne dépense di dépenser sa alal ci yoonu yàlla walbatiku nag di ko sant moom yàlla di ko sant nga ne kii dub jullit yow ku dub jullit koo bëgg mu doon ab jullit waa ji la ragalal yàlla te jaamu jiko te bàyyi sa làmmiñ wu rëy wii ngay mbel mbeli nii rek ñoo ngi tàggu ñëpp di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah